sama gars yi salaamaaleykum salaam sama gars yi vidéo bi nag bu yàgg quoi c'est juste dama ñëw si soi-disant audio fuité bi ñu wax ne Cheikh Bara moo ko wax man nag Mbaye Mandaw dama leen wan nan la ñoo monté ab audio ba xam ne pour dugal nit surtout nag ala rawati ba tasee nit kaa xamante ne waxam ndax dal comme Cheikh Bara vidéo bi ñëwee na seetaan nii seetaan leen ko bu mu jeex man ma modifié audio bi sosol si Ousmane Sonko ma tegaat ko ngeen déglu ngeen xool. utiliser acca su ma ne woon Ousmane Sonko ab politicien la boo xam ne politiciens yi kat ñoo ko defar bu mu jekk ñu sànni ñu ko rek ne nañ ko jariñoo dama naan la déedéet ndax moom kat parti yi ñuy politique jotu caa bokk ñu ëpp ci ñuy politique bi muy miinanteeg ñoom yaa ngi koy xam. nga ne kon bitim réew a ko yónni tubaab yee ko jox xaalis franc-maçon yi ngemb ko nga mën ne kat déedéet ndax bërki démb bi muy dem ci tournée am bii. mooy tournée européen bi. dëkk bu mu dem da ngay yëg ne tey la fi doog a ñëw. kon moom yaakaaruma def. déglu leen li nga xamante ne moo la vidéo bi waa léegi nag déglu leen bi nga xamante ne man maa ko modifié ma bopp sosol Cheikh Bara wax maanaam wax loola Cheikh Bara wax ful ba pare sosol Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ab politicien la tubaab yee ko jox xaalis franc-maçon yi ngemb ko. ñun ñoo leen gën a karax ay pro la ñoo leen ndax xam monte ñoo leen ndax teg.